Guy Marius Sagna dañ koy nangul ne mi ngi ànd ak ñun ñu bokk parti bokk coalition bokk yoon wu ñuy dox ba bokk sax assemblée nationale ba bokk groupe parlementaire pourtant day gis ci ñun sikk maanaam day gis suñuy njuumte wax ko te yaakaar naa ne loolu du yàqu dara kon ndegam Guy Marius Sagna dana gis njuumte ci ñun man koo wax te du yàq sunu ànd yaakaar naa ñun itam ñu gis njuumte ci ay waxam wax ko yaakaar naa warta mën a yàq dara nañ ko jël avec philosophie rek xam ne nii ne lii jaarut yoon te yaakaar naa loolu yàqul dara ñun itam li mu wax mën nañ ko de li nga wax nangam jaaru ci yoon loolu nag yàqul dara nag ci sunu diggante ak moom su ñu ma ko mën a waxee parce que balaa may dem bu ma damay njëkk a wax ci gi ba noppi parce que alquran daf ne wala taktumu sahadata dellu ne wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbuhu kon gi nit la koo xam ne mën naa def ci moom seede waaw donte ay waxam laay weddi bu ma pare ay waxam nga weddi waaw waaye gi bu fekkonte ne problème personnel bu mu am ak nit yaakaaruma ne gi am na ko ak kenn parce que du nit ku violent wala ku réew wala kuy yàqal nit ci làmmiñam wala ci ay loxoom parce que tamit damay bañ rek buñ dee wax ñu yaakaar ne nit ñi dañoo fàtte kan mooy Guy Marius Sagna ñun xam nañ ko bu baax parce que gis nañ sunu yëpp dafa ay ko d'accord xam nañ ko bu baax ñun gii nit la koo xam ne yaakaar na njàmbaaram moo ko boole ci dëkk bi ak fitam ak fa mu jógee ni mu soree yàgg xeex ànd ak Ousmane Sonko féete ko fu bari féete ko fu ne ñu xam ko ci combat yu baree bari am na bis bu metti sax mu def ni Sonko nekk suñu député bu nekk suñu député di doxal yaakaar naa ne kon lu mën a xew rek ñun nangul nañ ko li mu doon respecté nañ ko respecté bu wér tamit ba noppi am ci moom amour loolu yàlla xam na ko moom Guy Marius Sagna ci boppam xam na ne xam naa ne li ëpp ci député yi de nit ñu ñëpp a ko respecté ñëpp am ci moom amour te yaakaar naa Ousmane Sonko bi ñu jiite tamit am na ci moom respect bu bari am na ci moom amour loolu nag yàqul mu def benn démarche bi laaj ñu teggi ko wala ñu jox def ci suñuy njàngat def ci suñuy critique ñu def ko waaw kon dama bëgg a wax ne rek gii moom du dañoo noonu ak moom wala dañoo am ak moom benn jafe-jafe pour di wax mais li ma seen lu manqué di wax bu lu baax li mi ngi wax waaw xaaral rek Cheikh dafa am foo nit tollee koy déglu mu développé dégg parce que day nekk ay sujet polémique d'accord léegi may ma rek foofu dégg nga Guy Marius Sagna li indi wax ji mooy danga ma laaj lan moo tax ma wax lan moo tax mooy nga toog man dama toog jékki-jékki rek dugg ci RFM defe naa dégg ñu ne wax daal ma gis ñuy yónnee ma dem ci groupe ba xool yëpp gis na daal Guy Marius Sagna bind na li jublu ci mbind mi mooy day def bilaawam man nag loolu moom yaakaar naa du problème Guy Marius Sagna muy def bilaawam moom lu mu liggéey waaw d'accord naa bu ko neexee na ko def amuñu ci problème su ko defoon it mën nañ ci gis lu ñu neexul wala lu ñu neex ñu jàngat ko dégg def na ko ba pare d'accord wax na ne man Guy Marius Sagna def naa lii ba pare teg ne boppam daa dina nag assemblée nationale nag moom amul diir assemblée nationale ña ngi seddoo yi béye màgg assemblée nationale ña ngi seddoo xaalis di ko tudde sukaru koor pratique yi fa Macky Sall bàyyi woon te ñu Guy Marius Sagna moo wax loolu mu mel ne yéen a ngi nguuru daal waaw te pourtant bi muy wax ci boppam la gën a nekk ruqe lu mu def ci lu baax fàttewu ko da koo andi wala lim jàpp ne baax na fàttewu ko da koo andi comme lan non lim jàpp ne baax na lu mu def lépp moom da koo
gindi ne def naa lii ba mu doy. rang na boppam daal. pourtant assemblée nationale bi mu naan amul rupture. def na lan moo tax waxu ci benn. parce que assemblée nationale bii mu wax ne amul rupture. mooy assemblée nationale boo xam ne bi ñu faloo. li ñu fa fekk mooy. di fay ab député. jox ko dara jox ko ci espèce dara. mooy jël enveloppe def ci xaalis ne ko lii indemnité de essence la wala nangam mooy yooyu fay la lee maanaam leneen luñ la war a jox ñu jaarale ko ci espèce. El Malick Ndiaye bi mu ñëwee amatul assemblée nationale te lii may wax nag 165 députés lañ. 165 ak administration kenn du ma ci dégg ne sëñ Baara waxul dëgg. ak fu mu mën a far. as gor laa. ak foo mën a far nag. amul benn nit buy jël xaalisu espèce biir assemblée nationale loolu El Malick jëlee na ko. xaalis liquide daal amatu fa. jëlee na ko fa. amatul xaalis espèce maanaam jël liquide nii jox nit muy yóbbu amatu fa lépp luñ fay jox nit virement la buñ paree day am traçabilité ma mën a dem ba ëllëgee luñ ci contrôler ñu contrôler ko. loolu benn rupture la. ñaareelu rupture bi mooy. bu ñu masaan falu képp koo xam ne président commission nga. commission des lois. commission affaires étrangères. commission des affaires de mines. commission d'affaires de santé commission yi yëpp. chef commission bu nekk da ngay jël sa salaire ba noppi di am téeméeri junni. moo daan am pourtant ñun ñoo gagné assemblée nationale ñoo nekk majorité. chef commission yëpp man commission bi ma bokk Maître Tall mooy suñu président. chef commission yëpp pourtant tey di Pastef lañ bokk. El Malick dafa dagg téeméeri junni yooyu amatu fa. Guy Marius Sagna bi mu waxee bilaam mënoon naa waxaale loolu te lu am la lu factuel la li ngañ dem ba turé di wax factuel la fa factuel ku bëgg demal vérifier te loolu moom xam na ko loolu mooy li am te gii xam na ko. président groupe parlementaire. defe naa ne am na yum daan am jàppatuma ko bëgguma cee wax di juub. dagg am na luñ ci dagg lu bari. ci rupture. président groupe parlementaire. da daan am ñaari oto. waaw. dañ na. benn bi moo dañ. waaw. yaakaar naa dama am yu ma ciy bañ a wax yoo xam teewlu ma ko woon. mais ci bureau bi. bari na ay avantage yu demee ne ay defe naa dañ daan am ñaari oto xaw ma daal am na avantage yoo xam ne waa bureau bee ko daan am. lépp daanaka El Malick dindi na ko. El Malick kon mi ngi sakkanal. waaw. mi ngi sakkanal bu baax. dindi na ko. léegi yii ma la wax yépp assemblée nationale fa la xewe ci rupture bi la bokk. ci juróom-ñaari weer yiñ fa nekk. assemblée nationale demal xool bulletin bi Macky Sall jënde oto nañ ko génnee bi Ablaye Wade moom naa ci ñëw daan jënde oto. da daan nekk bu ñu nee 165 oto la ñuy jënd dañuy jënd lu ëpp 200 oto. daanaka ñëpp a daan am. bii yoon 165 député lañ 165 oto lañ jënd. loolu rupture. su ma ko doon topp. kenn mënu laa wax ni mu toll. beneen bi ci des mooy. assemblée nationale Guy Marius Sagna xam na fa xam naa fa. Abdou Lahad Seck Sadaga damm na fa ngir essenceer bu baaxul. waaw bi ñuy ñëw assemblée nationale da ngay gis bureau yoo xam ne lampe du tàkk daanaka essenceer yi baaxunu. duusee na la ko yàlla nëpp. dégg nga environnement assemblée daanaka bu amee lenn lu ci jaar yoon mën ngaa wax ne hémicycle bi la. wala fa président bay nekk. leneen lépp dafa yàqu te pourtant ay milliards dafay dugg député yi di ko jël. tey jii may wax ak yow duusu assemblée nationale bu ñu la fa laloon la basan nga tëdd nelaw. El Malick ko defar. assemblée amul essenceer bu doxut. bureau yëpp a ngay dox man bureau bi ñu ma indi woon ne ma lii mooy sa bureau bi ma duggee xool dama ne Omar Bamba lii du ma fi nekk parce que fii lii moom mujjul ayib. su ma amee lu may def damay dem bureau Cheikh Thioro. léegi nii demal nga xool amul benn bureau bu ñu réfectionné wut lépp lañ defar man bi ma duggee keroog xool dama ne El Malick yéen waa Pastef bu ngeen waxee di ngeen defar réew mi dinaa ko gëm. parce que même pas 3 mois nii ngeen def assemblée nationale bu leen bàyyee réew di ngeen ko defar te lii may wax nag. suñu député yëpp a ngi may dégg opposition pouvoir kenn du ko weddi. pourtant lii lépp ma nga fa.
Guy Marius Sagna gis na ko yëg na ko li mu laajte muy rapport boobu mu wax ne depuis premier trimestre defaruñu rapport bi ñun ñi ngi falu ñi ngi ñu installé décembre kon janvier février mars avril loolu mooy premier trimestre kon benn weer lañ tardéegun benn weer lañ tardéegun bu fekkente ne tardé nañ ci lu ñu war a defar ab rapport dama lay xamal ne commission des comptables mooy ñi nga xam ne ñooy audit xaalisu assemblée nationale ki gën a aase assemblée nationale ci administration ba mi ngi fa liggéeyee 35 ans moom ci li mu témoigné mooy 35 ans yi mu nekk assemblée nationale ak tey mi ngi doog a gis commission de audit boobu maanaam réunir def benn liggéey muy bi El Malick Ndiaye ñëwee te pourtant commission boobu noonu ci la Guy Marius Sagna bokk te Guy xam na ko ci la bokk de ci la bokk ok xam na ne réunir nañ ba defoon nañ ab communiqué bindu ko ba def audit bu yeexee ci ñoom commission bi lay yeexe léegi loo xam ne 35 ans la am mësta dox ñu ñëw doxal ko ci juróom-ñaari weer ñu doxal ko nga taxaw ne loolu moo tax assemblée nationale baaxut parce que loolu vraiment man jàpp naa ne ni mu saytoo ba def bilan boppam war naa mën a saytuwaale woon bilan assemblée nationale yooyu mu boole ko ci wala bu ko mënta wax tamit mu wax fa la fa xew la am la fa xew su tegee mu ne assemblée nationale ñi ngay seddoo ay bee màkka yi jàpp naa ne sénégalais yi mu koy wax ñoo ko gën a xam ndax yaakaar naa ne doo dem port wala aéroport wala Sonatel wala Senelec wala fenn ci état primature résidence wala RTS wala foo mën a dem te amul ay bee màkka yu fay ñëw ñu tiiraas ko jox personnel bi ñu dem màkka loolu moom mooy li am yaakaar naa nag booy dénoncé da ngay fekk ku tooñ réew nga dénoncé ne lii tooñ la ci réew mi mais mënoo loo xamante ne dafa transparence légal lew jaar fa mu war a jaar nga taxaw tey nëbbu ko askan wi nga taxawaat ne da nga koy yëgalaat askan wi loolu jàpp naa ne ba tey jii tamit du doxalin woo xam ne rafetlu na ñun nga ko jàpp daal rafetlu wu ma ko ci Guy bi ci des mooy suukaru koor waaw man de député laa bi ma fa nekkee ak tey jii musuma jot fukki dërëm ñu ne lii suukaru koor la suukaru koor bi kon amul musuma koo jot bu fekkee moom xaalis la ci jublu musuma gis xaalis boo xam ne joxe nañ ko assemblée nationale ne lii suukaru koor la wala ñu wéereel ñu ko suñuy compte ne suukaru koor la wala ñu séddale ko wala fenn fuñ ko joxe lenn lu koy nuru man gisuma ko man gisuma ko jotuma ko te yëguma fu mu amee ay ñoom Cheikh Alou Sall yëpp wane gisuma fu mu amee yëguma fu mu amee yëguma ko am li ma yëg daal mooy ñëw naa assemblée nationale ñi ne ma am na ku ñuy wax Fadel sax Fadel Touré moo ma ne am nga loo am ci kaw lu tax ñu gëj laa gis ma dem ca bureau ba ñu yëkkati tàndarma jox ma ne ko yow lu tax nga téye sama tàndarma ji ba heure bi mu ne ma sa collègue député yi ñoo wax ne doo wuyu téléphone moo tax ma tàyyi laa woo ma jël ko loolu lu mu toll bu fekkee tàndarma jooju la jublu ci suukaru koor loolu de am na tàndarma valeur bi nu mu toll bari na ci xaalis wala 10 000 francs mooy tàndarma yi di nekk ci carton yi nii tàndarma yi boobu la loolu moom jërul waaw noonu la demee léegi nag bu amee leneen lu mu jàpp ne suukaru koor la wax dëgg yàlla kon léegi ay source avance tabaski wala yooyu non maa ngi ciy ñëw loolu moom amul leneen lu ñu joxe amul te dadaa am waaw na ko boole ci rupture yi da daan am amul tabaski bi waa assemblée encaissé wul dara kon muy lii ko suukaru koor gi ci laa toll da daan am dun lool di mati million amul tabaski ay xarit tabaski lañ daan jël di ko séddale député yi ak xaalis amul ren jii amul na ko boole ci rupture yi
amul moom moo ne rupture amul dama koy wax ne rek rupture am na parce que da daan am mais Guy Marius Sagna ay kàddam daan dugg ma ñëw rek dama ne rupture yi mu ne amu fa xar yi tabaski dañ ko daan séddale jox député yi mbase jox leen mbubb jox leen xaalis jox leen xar ñu yóbbu gratuit da daan am député yi laaj ko ñoom Samba Dang ak ñoom ñii dañ ko daan fekke am na jamonoy Macky Sall maam Diop di leen ko jox El Malick ñëw Moustapha Niass daan ko joxe El Malick ñëw dagg ko amul